bon en fait man maay Momo Titi bokk la MIFA de Titi bon tey nag ñu ngi fi ci remise 1 fan 5 CD mu newoon benn initiative boo xamante ni la MIFA de Titi moo ko tëraloon bon en fait on avait vendu les CD avant la sortie de l'album donc tey ñu war a tase ak suñu artiste mu def une séance de dédicace remise de CD plus autographe bon voilà ñu ngi fii ci Saraba Night Club donc tous les fans sont invités macha allah man maa ngi dëkk Parcelles waaw ok merci beaucoup. waaw man la Diarra Fall Mbour waaw mi nekk président MIFA Titi Mbour ñëwoon rek tey pour jël suñu CD ak suñu yaay booy. wax dëgg fa yàlla yëpp neex na moom parce que boo déglu rek ni gongo parce que laali yoon la ñu wax du def lu ndaw du def lu soof du def lu naqari waaw ñu ngi ko ciy ñaanal yàlla rek mu jëlee ci disque d'or barki Seydina Mohamed waaw ñu ngi koy enjoy bu baax waa MIFA bi instant bi kay est-ce que album bi jeexul sax yaakaar naa ko jëndul ba heure bi moom dootoo amati. salaamaaleykum maa ngi tudd Awa Gadiaga maa ngi jóge Touba pour ñëw jël sama CD waaw boo ci déglu nga yaakaar ne boobu moo dàq moromam moo yëpp ma neex. salaamaaleykum man la Wura maa ngi dëkk ba Mbour. waaw ñu ñëwoon rek jël si suñu CD ak Titi suñu yaay booy. salaamaaleykum man la Buri Titi Ndaw maa ngi dëkk Ouest Foire tey dama ñëw Saraba pour jël sama CD. salaamaaleykum man la Mami Titi yee ci atelier 2 animatrice FM Sénégal damaa ñëwoon Saraba pour jël si sama CD. non CD bi nice cool ni nice morceau yëpp ma neex mais Nobel Kilo Nob dara daax ko daal neex na ma. bon man maa ngi tudd Mami Diop dëkk Kër Massar tey dama ñëwoon Saraba pour récupérer suñu CD yi. avec la MIFA de Titi moom tout est possible. asalaamaaleykum maa ngi tudd Oumy Titi Diouf maa ngi dëkk Cité Millionnaire ñëw bokk si MIFA Titi Dakar. neex rek def buzz tamit di ko ñaanal baat bu wér gudd fan wér gu yaram tamit ndax moom dañ koy xaar mais bu génnee rek def buzz. leen siyaar bu baax a baax man la Souleymane ñu gën ma xam ci taawu Titi bon maa ngi jugee Kaolack ñëw jëli samay CD. salaamaaleykum bon maa ngi sant ñëpp quoi maa ngi tudd Adama Diako wala Paul bu Titi ba Fouta quoi. Titi moom macha allah alhamdulilah lépp lu mu def jàmm la rek quoi. ñu ngi koy sant bu baax xam nga album bi tamit yàgg nañ ko xaar quoi mais macha allah lépp alhamdulilah quoi waaw ñu ngi koy ñaanal rek xam nga yàlla wéral baat bi quoi. ay salaamaaleykum ñu ngi fi woon tey pour ñu sàggal Laalu Yoon ci 1 fan 5 CD ma xam ne dañ ko débuté woon war na def 3 voire même 4 mois avant même ñuy xalaat ni CD bi day génn wala du génn waaw moo tax tey ñu jàpp bis bi certes c'est un peu retard par rapport ak CD bi mu génnee affaire yooyu mais c'est juste aussi benn liggéey boo xam ne dañ ko defoon lu yàgg fallait ñu bàyyi bu mu mat sëkk quoi franchement moo tax tey ñu ñëw fi non seulement pour sàggal mais en plus pour sàggal aussi suñu bopp MIFA Titi Dakar. asalaamaaleykum man la Ndeye Awa Titi man nag maa ngi bokk MIFA bu Yëmbal mooy loolu daal tey dañoo ñëwoon nii def nii rek def nii ñëw nag ci suñ soppe bi di Titi Tine nga xam ne dañ koo bëgg piir ñun def ko fii dañoo ñëwoon jël si suñ CD bi rek dëgg neexul tey fii du yomb. salaamaaleykum man la Fati jàmm gën jeg saaw sama bëri bagage ñëw seet sama yaay rek jël sama album yaa ma gën a xam daal loolu ma fi indi tey war a xoolaale sama maman photo ak moom. salaamaaleykum man la Fala Titi dëkk Pikine Tali bu bees ñëw rek tey daje jàkkaarloog suñu maman jël suñu CD. salaamaaleykum man la Ndeye Fatou Titi dëkk Pikine Tali bu bees ñëwoon rek suñu maman pour jël suñu CD waxtaan ak moom ci album bi. album bi yëpp a neex album bi moom gisuma bu ci naqari man yëpp lay bëggee sëñ Abdou Karim bi nag moom may daan ndax mooy sama sëriñ. waaw te bokk ci rek moom xam nga dama koy wax ne ko ay yëfam ñun actionnaire lañ ci voilà ndax yàlla mooy def loolu donc ñëw bokk ci ñëw fekkee et puis teg ci suñu loxo rek comme andi ci animateur yëpp tegee seen loxo waaw sama xarit la te dama ko bëgg lool mu delloo ma ko cër boobu moo ne sama diggante ak moom ma fonk ko torop ba Sénégal yëpp xam ko mu delloo ma ko moom tam macha allah sama xarit la. waaw dégg jàmm damay wax alkaatu du bàyyi dóor xam nga c'est rare Sénégal nga gis artiste bu gëj a génn say fans rek ñoo lay laajte déedéet moom mooy artiste bi nga xamante ni dafa gëj a génn àdduna di ko réclamer mag ak ndaw góor ak jigéen ñëpp di ko réclamer parce que ñëpp ñoo ko nangul mën a waayam Sénégal damay wax ni mën ngaa waxal Titi lu la neex nag waaye mënul way
kenn du ko wax te ñëpp ñoo ko nangul mag ak ndaw góor ak jigéen donc album bi jaar na fam daan jaar te def na ci lu kawe suñu njot ndax lépp a neex macha allah mais yëpp laa bëgg nag man mais daal bëgg naa maay sa seytaane moom kontaan ñaanal ko yàlla dañuy wax rek ñi ko bëgg ñëpp nañu koy ñaanal yàlla defal ko jàmm mu am wér am sutura am xéewal donc bu wéree rek am sutura am jàmm fépp fu waykat di egg ñun ñu ngi ko fay xaar ci kàttanu yàlla ndax bu dee talent moo ko fa yóbbu dina ko am incha allah yàlla bëri na sutura. ak waa mi fa titi ñun ñëpp ñoo bokk liggéeyandoo ndax doolee jël ndox ci bu ñuy wax ci moom fi la ñuy fanaan waaye kenn du Ndeye Fatou Tine yaay Fanta ak Mouhamed gàcce ngalaama daf ñu bëggoon dañu toog këram di waxtaan un jour mu ne dama bëgg mi Fatou Tine ngeen liggéey tey nag résultat baa ngi nii ci kaw ca kanam rek incha allah war a loolu rek laa mën a wax. rafet na kàddu yi rafet na bu baax a baax kon grand nga sànni si quelques mots rek après ñu. kon du ma def loolu di mënoo ma wax lu baax mais damay def loolu di sant di gërëm mbooloo mi fi nekk nii waaye di santaat tamit wax dëgg yàlla suñu artiste bi di ko ñaanal yàlla baat bu wér mu yàgg di ñu bégal loolu laa koy ñaanal yàlla mu yàgg di ñu bégal comme temps bi bëriwul li may def daal mooy di ko ñaanal jàmm di ñaanal daal yoon de mooy tamit mu nekk fi mooy tamit ba ci kanam a kanam bi ñu dundee parce que moom vraiment mérito na loolu quoi vraiment loolu laa amoon ci lu may sànni rek pour bañ a téye temps bi bëri quoi. maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ñu fi teew ñëpp dama am lu ma wax président bi mu wax dëgg la am waaw di ko am contentement bu rëy woon dëgg fa yàlla avant tout comme ni ko gars yi waxee rek waxaat bu bëri wax di gërëm suy parce que idée bi yëpp ci moom la jógee. jooy ma pour nakar mais damay jooy pour bànneex parce que lii réussite la nag boo xam ne tey dama naan Sénégal dama naan àdduna jël nañ confiance delloo ko kenn delloo ko benn nit delloo ko koo xam ne dañ ko bëgg te amuñu demi mesure ci moom koo xam ne tey foog naa lu ñu mer tey suñu amul ci moom moo ëpp lépp moo raw lépp moo tax tamit waa mi fàtte si ñëpp jóg di xeex benn xeex ànd ceeg man tey idée bi mënoon a génn échec sànq moom moo waxoon na ko l'objectif c'était de 1000 CD mais quand on a dépassé l'objectif mënuma nelaw temps yooyu parce que xalaatuma ko woon et ça fait boum au cœur barke sëñ Babacar tey lan moo ko waral mooy bëgg kenn lan moo ko waral mooy jàppale suñu artiste lan moo ko waral mooy benn nit koo xamee tey ñu fàttali ay xale ñu fi bëri que mu nekk góor que mu nekk jigéen ñii di liggéey ñii di jàng ñii di takkade mais da ngeen bàyyi seen lépp te projet bi bu ma koy teg bu ma koy lancé 2 mois 15 jours si réel ngeen génne presque 2 millions de francs CFA jégal ko waa jégal ko waa Prince Art pour kan pour seen artiste les preuves sont là les preuves sont bel et bien là je peux les montrer aux journalistes signés et cachetés par le label Prince Art pour lan pour ngeen jàppale kenn pour lan pour ngeen jug di xeex ngir kenn pour lan parce que kooku ngeen am cofeel ci moom kooku ngeen am yëg-yëg ci moom kooku ngeen am bëgg-bëgg ci moom waaye ni ngeen ko bëggee benn war naa ne bëgg na leen fukk la preuve en est que elle est là avec nous tuuti baa ngi tey nag Olof Ndiaye dafa ne kéwél du tëb doom di bëtal moo tax nag ku ñëwee dañ daal di comme ni ko Galaas waxee tey ñun Titi lu mu xewal dañ ciy tàq ba jeex parce que dawuñu dara doomu gaynde gaynde rek lañ gaynde sama mbëggeel ci yow su ma koy wax day am commencement mais du am fin parce que dama la bëgg man chui dama la bëgg ba mu jeex gaynde du jooy de voilà gaynde du jooy eggalee li ngay def du jooy gaynde warul jooy su mettee warul jooy su neexee warul jooy wala ko moo tax nag eggale li nga war a def yow jaajëfal la mën a wax bàyyi la ak yàlla
eggaleel ñëpp a kontaan bu yàq xew mi lépp neex na ba pare ay ci eggaleel jooy moom na jeex jox ko mouchoir mu fomp te daal ko sama de ay ca li laa wax ba suba ma wax leneen yow war a jooy dama ne laa leen deux laa wax parce que bu ma gis sero man du dëkk kon nag ay ca C'est avec un immense plaisir que je prends mon stylo pour vous écrire ces quelques mots. Les efforts que vous avez faits à l'écart de la Lyon, le temps que vous avez donné les conseils avisés qui éclaireront notre chemin, je ne pourrai jamais vous remercier à la hauteur de ce que vous avez donné. Merci, merci, merci et encore merci. Une chose est sûre, je n'aurais rien pu faire sans vous tous. Yen mami, yen awa, yen papa, yen rey, yen ñëpp. Kon dama leen jërëjëf ne leen jokkane. Tout ce que vous avez fait signifie beaucoup pour notre chanteuse, notre mot, Titi la Lyon. Vous êtes les meilleurs, je pourrais le dire, pour l'aide que vous avez fait apporter pour finir ce projet pénible d'animer un France 5 CD, dont on a dépassé l'objectif de 100 CD pour en arriver à 1750 CD. Ceci m'amène à vous remercier, vous tous, fans de Titi la Lyon, et en particulier la MIFA de Titi Sénégal et la MIFA de Titi Diaspora. Cher Titi la Lyon, cher Titi la Lyon, un petit message pour vous dire que vous comptez beaucoup pour nous. Wow. Message bi dama koy jagleel Titi la Lyon ne ko dafa compter si mbir bu baax a baax ñun ñi daal mi fa Titi ci côté yëpp ci domaine yëpp tey bu ñu amee bési bànneex bu ñu ko dégloo fàtte lépp bu ñu amee bési nakkar bu ñu ko dégloo toog di reetaan parfois ñuy werante ay soirée wala di werante ay affaire am. C'est pour cela on vous dit merci énormément Titi jaaraama ini mbarak. Merci de noter que les projets continuent car un fan 5 CD du lenn bu dul benn commencement bu ndaw bu ci kanam on arrivera inchallah. Merci à vous, merci à vous tous. ñu ngi ziare ñëpp di ci salle bi ñëpp ngeen di nuyu man xam naa wala question sax mais damay ñaan rek mais li ñëpp wax sànq buñ ci taxawee day nekk bëgg wax suy pas plus tard que def naa ne bëgg dem ñu ngi waxtaan ci li ñuy mën a moom mais jàmbaar loolu moo ko doyoo Zara da dama léegi te sos yëpp di ci dox mu xëy réussir dafa neex dafa seetlu ko boo xalaatee lu mu bëri coono boo xalaatee ni ki koy defal jaay na ko danga koy def kon ñeen kenn duñu li ci des moom dañu koy ñaanal rek baat bu wér yàlla defal ko jàmm defal ko sutura li ma wax sànq sama waa ji bi may laaj ne ma loo gisee album bi man ko alkaati du bàyyi jiw ñu ay animateur la xëy na jàmm ñu musique ki dooree ni façonnaas yi doo waaye kenn mënuñoo nax ci musique moom bokk na ci laal artistes yi nga xam ne bu ñu gëjee génn artiste bu gëjee génn say fans ñoo lay réclamé dégg moom bokk na ci laal artistes yi nga xamante ne nii Sénégal à l'unanimité ñoom ñoo koy réclamé su gëjee génn te loolu dafa jafe wax naa sànq man mën nga koo waxal lu la neex Sénégal moom aussi yooyu mën nañu wax lu la neex Alima di wax xalaatam keneen wax xalaatam mais Titi mënul woon doo ko dégg fenn am na ay maatoon dañuy déglu ak Seydi Aboubacar waxuma ko def magal ndaw góor ak jigéen dama xam ne waxuma loolu parce que ñi ma ko nangul mën a way donc li ñu bëgg mooy ñun ñëpp ku julli ñaanal yàlla defal ko jàmm defal ko sutura defal ko wér baatam di wér bu ko defee fépp fu artiste di egg dina fa yegg wala mu dépassé kon macha allah bu dal ci yonent bi Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam mooy sant sama ñaari waajur
di nuyu toute ma famille waaye di leen nuyu di leen jaajëfal yi ñëpp vraiment ci teewaay bi que muy journaliste que muy fans ak képp koo xam ne tey jii rek bàyyi nga sa soxla ak sa itte ñëw teew waaw mbégte la boo xam ne comme ni may wax ak saa su ne dama koy gën a doolee sant yàlla ndax it daf maa jox waajur yi tax tey ñu mën a xam kuy Titi ba ma mën a taxaw di way mën leen a bëggal mbëggal kenn du ko jënd kenn du ko jaay nit kee ko yëg ci xolam rek mu nooy neex mu génne ko jébbal ko ki mu ko yéene yéen ñëpp awma seen fay comme li may wax toujours rek laay waxaat njiit yombul c'est pas facile bon nit yombul c'est pas facile waaye nit bu bootee nit gumba tëxlu mooy mën a tax nga mën a jéggi échelon yi comme ni nga koy waxee Titi ñëw Sénégal vraiment depuis ku ne ak li la yëngal boo bokk tey yeneen di yëngu ci lépp lu ma xam ne génne naa ko teg fu ma wootee ngeen bàyyi seen soxla ñëw teew lu ma def neex na leen lu ma génnee yéen njëkk a dem jëndi indi dooleel ma rawatina Sénégal tey doon combien d'habitants lay wax waaye même bu fekkee nee naa 1000 la sax suñu borom mel na ma ko moo nekk tey mi fa Titi wala 2000 bi fu ne la waay bi jógee ko ndax bëgg Titi bu artiste nag way nga mën bind say texte def say composition su programme jotee nga dem defi ko soo amee sa liggéey dem defi ko waaye fans club nit moo ko mën a boot nit moo ko mën a jiite yàlla def bi ma nekkee Titi yee def ku ne ak lu yëngal dama man sama xarit yoo xam ne ñoo nekkoon fi Padoa Builders ñoom jaara yàlla def tey ñi ngi Italie ñoom ma njëkk a taxawal fans club ci wetu hôpital bi yàlla def dernière rencontre bi ma defoon ak ñoom sax après ñoom ci lañu jóge Sénégal dem Italie ñu bàyyi suñu borom di def àddinay dox ba yàlla As Thiam sama xarit bi nekk Kaolack Zara xam na ko moom tamit njëkk ma taxawal fans club Kaolack boo xamante man tamit ni ma fi doon jógee de temps en temps daan dem di leen nemmeeku ñoom aussi ñu doon defit ak MIFA bi nekk nag boobu tam MIFA sax taxawagul woon lu ma amaan ñu ñëw échangeante vraiment dem àddina di dox ba benn bés Karim ñëw gis ma dama dafa am benn xale bu jigéen boo xam ne mi ngi tudd Laps daf la bëggoon taxawal affaire fans club même avant sax Laps maa ngi ciy gërëm aussi Babacar moom mi ngi Baobab moom aussi bi ñu taxawalee fans fii Dakar moom it bokkoon na ci président yi vraiment encadré xale yi waaye comme ni ko suñu borom di doxalee rek yàlla def bi Laps ñëwee gis Karim ma ne ko waaw loolu de war naa mën a nekk parce que léegi comme Babacar sax même Laps sax xamoon na Babacar ma ne ko teg ci Babacar gi jàpp parce que léegi day bouger lu bari donc pourquoi pas ma ne ko loolu initiative bu rafet la dama siy kontaan noonu bi mu ko taxawalee moom tamit bés bi nga xamante ne bi ñu koy affecté mu dem Ndar tamit Karim ñëwaat na ma Laps daf la soxla parce que dafa war a bouger te dafa bëggoon a jël MIFA bi teg ko ci loxo suivi ma ne ko loolu te amul benn problème parce que fans club moo ma ne ko dafa dem suivi ñu ne amul ma ne ko léegi comme demee na noonu sax Karim sama jarbaat la sama doom la parce que man taaw laa koy jox mooy sama taaw ma ne ko pour man du fépp laa mën di dem pour man du fépp laay mën di assister waaye moom bu ngeen ko di gis day mel ni Titi moo fa nekk moom it mu nangul ma kàddu googu déggal ma ci àndandoog MIFA bi tey màggandoog genn wàll gi laay wax ak chui vraiment di def ci liggéey bu nga xamante ne bi jéggi na alal parce que man li ma koy wax rek nee naa la chui moomu ma la jënduma la juruma la it merci dafa neex ci jaajëf nit bu yëkkatee dara def li ma xam jërëjëf nga ko war a wax encore une fois merci beaucoup ci jàpp bi ci liggéey bi ndax man dafa am façon bu may liggéeyee donte ay xale ngeen nag yàlla def ne MIFA bi gënawal gi yëpp màggandoo nañu ak ñun sant yàlla ndax loolu lañ ci duggoon jour bi ngeen ñëwee tamit wax ma ko sama waxu dem mooy sama waxu tey mooy nekk sama kàddu suba bu fekkee nañ ko respect rek laa soxla yëg-yëg rek laa soxla ak cër ndax man Titi ku ma xam-xam ne lu moo ma mën a defal ci àddina loo ma mën a may ci àddina boo amul éducation boo amul respect suur naa ko ndax dama respecté samay waajur
respecté bépp mbindeef buy dox ci kaw suuf amul kenn koo xam ne man tey dinaa toog nit ñëw joxal ma dama yaa ma yuuxu yaa ma ciipatu yaa ma raccroché au nez wala yaa ma def naa nga amul ndax man na rafet rek ngeen nekk ci nag di ci def liggéey bu rafet ma ne leen it nañ ko teg ci dëgg ngeen jël koy teg ci dëgg ma ne leen it uuf njaboot c'est pas facile nay clair te foog naa ne boobu ba léegi ci loolu ngeen nekkee ndax groupe tamit boo ko jiitee bu mu am daray lëndëm looy décider tegal ñëpp looy waxit tegal ñëpp bu leen ko def jamais huis clos loolu baaxul ci fans club li ngeen ciy def yëkkati leen ñëpp yamale ñëpp te tey foog naa ne bu dee ba mi faa bi tey am na ci ñoo xam ne sëy nañ ci gën a wàll gi xamante ngeen ci yeneen ciy demantul ne loolu laa ko duggee woon kon man sant yàlla rek laa mën ak sant leen nag ndax ba ngeen jàppee ba tey bàyyiwu leen que muy moom ba ci suuf nag yéen ñëpp a ciy daw parce que yéen bu ñëwee ne leen ñëw leen ne bëgg Titi fekk si ngeen ko ci ñëw leen ñu jàppale Titi fekk si ngeen ko ci soirée yi concert yi la mel kon yéen ñëpp mi faay yi bi yëpp moom mooy président bureau bi ñoom grand njaxat bu ma limee damay juum mais yéen ñëpp à l'unanimité bàyyiwuma kenn man Titi maa ngi leen di jaajëfal encore une fois di ko waxaat ne kontaan naa merci beaucoup mi fa Titi jërëjëf